Amis internautes, bonsoir et bienvenue sur la IM Télé International Média TV. ñu am mbégte bu baax a baax ak contentement ñoo ngi yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV mbokk yi comme ni ngeen ko xamee nag chaque jour ci waxtu wi ba tax ne rek ñu leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni dañuy bàyyi xel comme ni ma koy waxee nag ñi ngi gis commentaire yi vraiment di ci am mbégte bu baax a baax di nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ni dañuy topp. seen émission bii di Top People nag comme ni ngeen ko xamee mbokk yi ci information people ci la ñuy wax ba tax ne rek mbokk yi comme ni ngeen ko xamee nag dañuy ñëw nag ci single bi nga xamante ni ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck ak ki nga xamante ne moom mooy Bambaly Seck muy son bi nga xamante ni ñi ngi koy préparé bul yàkkamti nekk son boo xamante ni vraiment Wally loolu def na fa lu rafet ndaxte yaar na bu ñu demee ba gis la nga ànd ak sa rak di préparer li nga xamante ne moom mooy single boobu yaa naa képp koo xamante ni rek melomaan nga da nga ciy kontaan ndaxte Bambaly aussi tamit nekk na jeune bi nga xamante ni jeune bu am talent la nekk jeune boo xamante ni moom aussi tamit am na fu bëri foo xamante ni ñu ngi ko fay xaar bul yàkkamti bientôt incha allah mbokk yi di ngeen ko gis ci ki nga xamante ne moom mooy diggante Wally Ballago Seck ak ki nga xamante ne moom mooy Bambaly Seck mbokk yi ba tey rek ñu ñëw nag mais duñu fàtte nag ki nga xamante ni xëy na un moment donné gisatuñ ko muy ki nga xamante ne moom mooy Mandiaye Seck Mandiaye gars yi ñu ngi lay laaj boobu ba léegi dégguñu la peut-être nag xëy na am na lu muy préparé mais en tout cas fans yi boobu ba léegi ñu ngi lay laaj di laaj ci say nouvelle xam naa bientôt incha allah dinañ leen andi nouvelle ki nga xamante ne moom mooy Mandiaye Seck ndaxte moom aussi tamit nekk na jeune bi nga xamante ni jeune bu am talent la Wally kon ñu lay wax rek loolu nga def lu rafet la ndaxte yow comme ñu ngi koy faral di waxee rek lépp loo mën a am ci àdduna rek ñëpp xam nañ ni sa xol bu rafet moo la ko may te dañ lay ñaanal foo mënti toll rek di la ñaanal mooy li nga xamante ni moom moo nekk sa carrière ci sa kanam ñu ñaan la rek mu nekk loo xamante ni lu lay amal njariñ la parce que bu ñu xoolee li nekk sa ginnaaw dafa bëri te comme li nekk sa ginnaaw dafa bëri kon fu ñu toll rek war nañ lay ñaanal ndaxte comme ni ñu koy waxee gis nañ ni boo amee jàmm ñu bëri dañuy am jàmm mais boo nekkee si nakar dañuy gis ñu bëri dañuy ànd ak yow si nakar boobu kon foo toll rek dañ lay ñaanal yàlla nga am jàmm di wax ni rek comme ni ma koy waxee rek bientôt di ngeen gis ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck tournée européenne bi nga xamante ni war na ko def biir Europe nga xamante ni moom it fans yëpp dañ ko fay xaar également bu leen fàtte ki nga xamante ni aussi tamit jeune it ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop mi nga xamante ni mi ngi préparé jeune it ñu gis nañ ko mu dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Baba Mal ñoom Fallou Dieng gis nañ Salam Pape Diouf Wally Seck ñoom ñëpp mu invité leen ak Omaro mi nga xamante ni gis nañ aussi tamit démb mu def sorti wax ci lu rafet ndaxte àdduna amul solo lépp loolu ànd boo mënta gis rek day jeex mais li am solo rek mooy ngeen ànd si jàmm ndaxte li am solo rek mooy Sénégal moo ciy gagné muy ki nga xamante ne moom mooy Sidi Diop mbokk yi nag dañuy ñëw nag comme ni ngeen ko xamee Top People lañ wax ba tax na comme ni ma leen koy waxee yu bees fii lay génnee ba tax na dañuy dugg fi nga xamante ne moom mooy biir Mbour am benn xale bi nga xamante ni benn jeune bi nga xamante ni jeune bu am talent la nekk jeune bi nga xamante ni actuellement damay wax musique sénégalaise bi dafa am ci moom yaakaar nekk ki nga xamante ne moom mooy Wizi Kana génnee clip bu bees nekk clip boo xamante ni macha allah boo leen xoolee image yi nii sama ginnaaw nekk image boo xamante ni macha allah clip yi boo leen xoolee boobu mi ngi si salle musculation xam nga ak boo leen déggee xam nga façon bi muy wayee wala boog sax boo leen gisee ni muy wayee ngeen xam ni kii jeune bu am talent la mu nekk clip boo xamante ni 19h la génn Wizi Kana nekk jeune bi nga xamante ni damay wax ni Sénégal war nañ ko gën a bàyyiwaat xel Sénégal war nañ ko gën a accompagner jàppale ko ndaxte comme ni ñu koy waxee rek bu ñu xoolee benn génération ci hip hop ñi ngi commencé dem am yeneen génération yoo xamante ni commencé nañ ñëw topp ci ñoom dip ñu nekk génération yoo xamante ni macha allah génération yu am talent lañ kon Wizi Kana vraiment clip bi am na niveau son bi aussi tamit am na niveau ñu lay wax chapeau parce que aussi tamit comme ni ma koy faral di wax rek booy léegi dafa dem ba dañoo comprendre musique peut-être du dugg studio rek waaye après génn mais qualité d'image yi da ciy bokk parce que loolu bokk na niveau international li nga xamante ni daf lay jaay parce que bu ñuy wax artiste du rek taxaw way mais artiste image da ci bokk di incarne benn image boo xamante ni tey boo tëllee rek ñëpp xam ni diw tël na loolu dafa am solo ci artiste ba tax na Wizi chapeau ci clip bi ak son bi nga xamante ni def nga ko may invité gars yi ñu dem like vidéo bi ci fi nga xamante ni moom mooy YouTube xool ko ndaxte nekk na jeune bi nga xamante ni Wizi jeune bu am talent la mbokk yi ba tey rek dañuy ñëwaat nag ci benn boy boo xamante ne moom it dafa waane quoi moom dafa waane borom nombay baat bi muy ki nga xamante ne moom mooy Matadi Matadi nekk bu ñu nee Matadi dinañ ni ngaaka ndaxte doomu nday ngaaka la clip bi nag
clip bu nice la boo leen xoolee comme ni ma koy waxee rek moom it nekk nga booy boo xamante ni mi ngi def lu am solo nekk booy boo xamante ni mi ngi def lu dëgër këj comme ni ñu ko waxee mais da ngeen di xool boo leen xoolaatee image bi da ngeen di gis image bu rafet la parce que léegi da ngay xool Sénégal suñu réalisateurs yi dañoo taxaw ci image qualité d'image bi ak réalisation bi boo leen xoolee clip bi mu nekk réalisation boo xamante ne réalisation bu am solo kon Matadi ñu lay wax bonne continuation parce que yow it vraiment ñi ngi gis yaa ngi pousse et puis noonu la boo nekkee si dara da ngay fexe ba nga bokk si ñi tudd ñi te gis nañ actuellement ni yaa ngi pousse bu baax a baax mu nekk clip bi nga xamante ne moom it ñi ngi koy gis ni léegi la génn muy ki nga xamante ni moom mooy Matadi mu tuddee ko l'enfant béni l'enfant béni mu nekk clip bi nga xamante ni macha allah clip bu am solo boo xamante ni dama leen bàyyi ngeen découvrir ko sama ginnaaw waaye dinañ ñëwaat nag aussi tamit ci ki nga xamante ni moom mooy booy bi nga xamante ni ay booy Thiès lañ parce que def nañ featuring boo xamante ni featuring bu doy waar la muy PNB ak ki nga xamante ne featuring ak ki nga xamante ne moom mooy Taal bi nekk jeune bi nga xamante ni macha allah mi ngi def aussi tamit liggéey bu am solo nekk jeune bi nga xamante ni dafa am talent parce que comme ñu ngi koy faral di wax rek Sénégal leen rek moo fi xaw a manqué souvent da ngay gis jeunes yi moom la ñuy jooy mooy ay producteurs yi nga xamante ni dañ leen di accompagner pour ñu mën a génne seen ay talent parce que comme ni ma koy waxee ay Taal bi ay Lil Salam bëri na ay jeunes yi nga xamante ni actuellement dañoo nekk si suuf war a yéeg mais damay invité ki nga xamante ne moom mooy Matar parce que comme ni ma koy waxee rek nga commencé di découvrir boy yi nga xamante ni actuellement ñi ngi def liggéey bu am solo ndaxte bu ñu xoolee featuring bi nga xamante ni moom mooy PN bi ak ki nga xamante ne moom mooy Taal bi def benn son boo xamante ni freestyle la muy ñaari gaar nekk son boo xamante ni dafa tàng jër da ngay sentir si boy yu am talent lañ taal bi nag le 25 incha allah muy samedi di ngeen ko fekk di ngeen fekk Prestige de Thiès fa la war a dóoree li nga xamante ne moom mooy concert am mu nekk loo xamante ni vraiment képp koo xamante ni doomu Thiès nga rek wala nga nekk fansam rek ñu ngi lay jox rendez-vous le 25 incha allah ci Prestige de Thiès kooku di boy boobu tàng jër boobu ñu koy wax taal bi waaye dinañ ñëw également damay wax bonne nouvelle muy jeune bi nga xamante ne actuellement nii dafa commencé pousse et puis gars yëpp commencé nañ comprendre ne boy bu tàng la muy ki nga xamante ne moom mooy Akbess bu ñu xoolee playlist afro club bu RFI bokk nañ si ñi sélectionné si ci semaine bi mu nekk loo xamante ni afrobeat RFI musique mu nekk moo Korkodien nekk ay jeunes yi nga xamante ni vraiment ñi ngi def liggéey bu am solo parce que suñu xoolee son boobu nga xamante ni doon naa leen ko wax muy clip bi nga xamante ni moom la defee Maroc son boobu lan la bokkee si ñi sélectionné si biir semaine bi muy playlist afro club RFI musique moo Korkodien mu nekk loo xamante ni vraiment bonne nouvelle la kon Akbess vraiment chapeau parce que tey leer na ni yaa ngi def liggéey bu am solo et puis ñu gis ni ba tey yaa ngi même lancé bi nga nekkoon mooy bu dëgër bi te loolu dafa am solo parce que musique dëgg la musicalement baax na mais aussi tamit message yi ngay jàllale dafa nekk loo xamante ne da si am solo te gis nañ ñaar yooyu yëpp actuellement màgg nga si bu baax a baax kon ñu lay félicité ci nomination boobu nga xamante ni yaa Korkodien am ngeen ko may wax chapeau encore mbokk yi comme ni ngeen ko xamee nag képp koo xamante ni également fans Omar Pène nga muy super jamono Omar Pène si weekend bi di ngeen ko gis foofu ci Saly muy Mbour képp koo xamante ni bëgg na dem découvrir Omar Pène en live mën nga ko fekk ci Mbour ndaxte nekk na comme ni ñu ko waxee rek père boo xamante ni vraiment musique mën naa wax ni musique jox na ko lépp et puis musique aussi tamit defal na ko lépp musique tax na mu gagné mën naa wax ni képp comme den Sénégal parce que tey bu demee ba Sénégal ñu gis ni bu problème amee sax souvent surtout jëm si wàllu université yi nga gis ñu Omar Pène mu ñëw calmer c'est parce que am na message yu am solo yoo xamante ni doon na ko jàllale moom it bientôt comme ni ma leen koy waxee rek dinañ ñëw ak moom ci spécial Omar Pène ndaxte Omar Pène dafa am jaar bu extraordinaire boo xamante ni dafay baax xale yi jàng ci ndaxte nekk na koo xamante ni jaar-jaaram boo lañ koy dégg jaar-jaar bu metti la ni mu def nag ba àgg fu mu egg loolu bientôt incha allah dinañ ci ñëw defal leen ci émission spéciale boo xamante ni dinañ ci ñëw ñuy wax rek bu leen fàttee rendez-vous bi ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop ci Zénith nekk artiste bi nga xamante ni actuellement ni comme ni ñu ko waxee ñu ngi ci promotion bi waaye loolu lañ ci mën dégg rek képp koo xamante ni rek bëgg na jënd billet mën na dugg si page yu Subatel yi su ko defee di ngeen mën am information yi foofu ndaxte nekk na artiste boo xamante ni vraiment bi mooy première grand sortem te dañuy ñaan rek mu nekk loo xamante ni luy réussir la may jaajëfal nag comme ni ngeen ko xamee comme
top people la ñu wax nag may jaajëf bu baax a baax tey ki nga xamante ni moom moo nekkoon ci sama cadre bi muy ki nga xamante ne moom mooy Omar di jaajëfal Lil Salam di jaajëfal ñoom Amir ñoom Jongma 82 Ziga ñoom Cissé di jaajëfal nag sama mbokk waala waal yëpp waaye du ma fàtte waa Pikine ak képp koo xamante ne aussi tamit émission bi neex na rek mën nga koon ne dañu envoyé seen ay commentaires ndaxte comme ni ma leen ko waxee rek ay information rek la ñuy jàllale fii waaye di wax rek bu leen fàtte aussi tamit abonné ndaxte loolu moo ñuy yokk doole mais bu leen fàtte aussi tamit partagé mbokki li leen andiloon tey seen émission Top People ma leen jox rendez-vous demee incha allah bye bye